asalaamualeykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala muhammad. Yéen mbokki jullit yi, man seen mbokk soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. ñu fas yéene dellu soir rek ci suñu téere fiq bi di Laxdari yu jéem a joxe suñu bind fukk ak juróom-ñaar incha allah. faslun li aji teqali ay masala la. laa yaxilu du dagan lil junubi ñeel aji janabawu duxul masjidi dugg jàkka. maanaam ku janabawu du dugg jàkka. laa yaxilu du dagan lil junubi ñeel aji janabawu. aji janabawu mooy koo xamante ni daa yore cangaayal janaba. mi ngi mel ni jigéen joo xam ni daa gisoon ngànt ba ngàntam jeex te sanguwul, wala góor gu ànd ak soxnaam ba pare sanguwul, wala jigéen ji ànd ak borom kër ñoom ñaar bi ñu jaxasoowee te sanguwuñ. ñoom ñaar ñoo ñëpp nga xam ne dañoo am cangaayal janaba duñu dugg jàkka. kenn di ki dugg jàkka. ku ci am cangaayal janaba doo dugg jàkka. moo xam jigéen ju amoon ngànt la, moo xam borom kër bu ànd ak soxnaam la, moo xam soxna sa ànd ak borom këram la. ku ci am cangaayal janaba loole te sanguwoo dafa xaraab ci yow nga dugg jàkka. tam ne laa yaxil du dagan lil junubi ñeel aji janabawu duxul masjidi dugg jàkka. wala qiraatul qur'ani du caageen muy jàng alqur'an ilal aayta ndere jenn aaya wa naxwaha ak lu nduroog aaya. boo yoree tamit cangaayal janaba ki ko yor du dagan ci moom itam muy jàng alqur'an lu dul jenn aaya. moo tam ne laa wala qiraatul qur'ani du jaageeni muy jàng alqur'an ilal aayata ndere jenn aaya wa naxwaha ak lu nduroog aaya. lu nduroog aaya mooy saaru gàtt. loolu rek liñ la may ci bu nekkee danga am cangaayal janaba te sanguwoo jenn aaya lañ la may ci alqur'an nga jàng ko, wala nga jàng saaru gàtt. moo nekk ci saaru suufi saaru gàtt wala aaya. li ta'awuzi ngir muslu wa naxwihi ak lu nduroog muslu te mooy mocc. te saaru gàtt woow ñu la may nga jàng ko wala aaya boobu danga koy jàng ngir muslu. maanaam àddina bi yàlla def ñaar sàkk wàcce ñu fi, mais ñun doo nga nekkuñu fi, ñun ñoo fi nekk ak ay shayatin ay jinne. léegi nag doomu aadama moom yàlla daf koy mooy muy muslu, dafa war di muslu ndax muslu sariha digle na ko ak mocc dañ ko war di def. bu nekkee nag dangay génn sa kër nga bëgg muslu fekk yaa ngi yor cangaay jana, wala nga bëgg a tëdd, wala daal maanaam nga bëgg muslu ci dara rek mel nañ la nga jàng jenn aaya ngir muslu, wala nga jàng wennu saar ngir muslu ci loolee nga ragal yàlla musal la ci. wala bu nekkee tamit dangay mocc, mën na am yenn saxi mocc mooy mocc ak muslu tamit ñoom ñaar xaw nañoo wuute. muslu mooy ngay muslu ci loo ragal, ngay muslu ci ay shayatin nag wala lu nekk rek. boo jàngee benn aay wala saaru gàtt yàlla mën na la caa musal. mocc tim mooy maanaam sa bopp di metti nga bëgg koo mocc fekk yaa ngi yore sa ngaayal janaba te sanguwoo, mën nga moccee sa bopp boobee di metti benn saaru gàtt wala benn aay bu gàtt mën nga kaa mocc ëf ko ci sa bopp boobu may nañ la ko ci boo sanguwul fekk yaa ngi yor cangaayal janaba te sangoogoo. waaye nag may googu ñu la ko may yépp du tee bu nekkee danga kaa mokkal di ko tari dañ la ko may, mais bu nekkee mokkaloo ko dangay dem di xool ci téere ba ubbi ko, loolu tamit duñ la ko may ndax téere ba doo ko laal fekk sanguwoo ba set. moo tax mu ne wala qiraatul qur'an du jàggeen muy jàng alqur'an ila aayata ndere jenn aaya wa naxwaha ak lu nduroog aaya li taxawusi ngir muslu wa nawihi ak lu nduroog muslu te mooy moccu. wala jusu du dagan li man ñeel ka nga xam ne laa yaqdiru attanul alal maa ci laal ndox albaaridi mujj aji sedd an yatiya mu dikke zawjatahu jawaram. mu ni tamit du dagan ci koo xamante ni dafa bëgg ànd ak soxnaam te moom yaram wi ñemewul ndox. maanaam mu bëgg ànd ak soxnaam, maanaam mun na bu nekkee jamonoy tàngaay sax mun na bañ a garab, mais bu nekkee jamonoy seddaay nga xam ne dafa sedd te moom yaram bi mun na nekk dafa am
feebaru sedd ndax feebaru sedd nit ñu ko faral di am bari na, wala daal yaram bi moom daa ñemewul ndox rek kookee moom ci moom balaa moo sangu cangaay loolee daa war a waajal boppam. moo tax mu ne walaa yajuuzu du dagan li man ñekk nga xam ne laa yaqdiru àttanul mooy maanaam yaramam ñemewul alal maa i ci laal ndox albaaridi maji aji sedd ndox mu sedd daal yaram mi ñemewu ko. an yaatiya mu dikke zawjatahu jabaram xataa yuhida ba matamu xaraw al alata jumtuwaaya matamu xaraw nag mooy mu matamu waajalee mooy maanaam préparation mu waajal boppam balaa ba nga xam ne day ànd ak soxnaam dafa war a waajal boppam ci waajtaayu ut ndox ut lum koy tàngalee ngir nga xam ne moom bu àndee ak soxnaam ba noppi day sangu bu sangoo ba pare daa def yeneen yemi def. waaye bu nekkee nag moom dafa bëgg a ànd ak soxnaam te wóor na ko ni moom bu paree du sangu parce que yaram mi ñemewul ndox dafa am feebar wala yeneen yu mel noonu rek loolu nag valable na ci ñaar ñëpp ku góor ki ak ku jigéen ki mais bu nekkee ku jigéen ki tamit moo war a ànd ak borom këram tey moom it yaram mi ñemewul ndox moom tamit daa war a waajal boppam ut ndox teg ut yam koy tàngalee teg nga xam ne moom bu noppee day sangu cangaay fekk am na ndox mum tàngal ba noppi. waaye moom bu amul yooyu yëpp bëgg a ànd ak soxnaam loolu day xaw a metti ci moom. moo tax mu ne wala juzu du dagan li man ñel nga xam ne laa yaqdiru atanu alal maa i ci laal ndox albaaridi ma di aji sedd an yaatiya mu dikke zawjatahu jabaram xataa yuhida ba mu xaroo mooy ba mu waajalee al alata jumtuwaaya mooy wàllum ndox mag yang koy tàngalee ilaa an yaxtalima nderee bu gént na fala shay a déet dara alayhi di ko war. mooy nag bu nekkee moom dafa gént àndul ak soxnaam sax mais dafa gént na génnee man yi fala shay a déet dara jooju nag li muy tekki mooy déet waajtaay déet muy waajtaay di wut lu muy tàngalee ndox ak parce que moom sangaay war na ko ba noppi. bu nekkee dafa gént ci biir gént gi mu gis ci man yu moom bu yeewoo bu bëggee ànd ak soxnaam ak bu bëggul ànd ak soxnaam yépp moom sangaay war na ko ba noppi. kon moom jumtuwaay yooyee muy tàngalee ndox ak ndox mooy wut teg ko yooyu yëpp wàcc na ko ndax moom bu ko wutee ak bu ko wutul yëpp daa war a sangu farata. moo tax mu ne ilaa an yaxtalima ndere bu gént na fala shay déet dara yooyu te mooy déet wàccaay alayhi di ko war. kon suñu bind bi incha allahu am naa ni fii lañ koy yemale ba dars bii di ñëwaat incha allah ñu baamtuwaatal leen bind bi rek lépp lu ci jub yàlla suñu boroom la luñ ci jumi ngeen jéggal ñu ko te xam ni suñu gàtt àlli wala ñu baamtuwaat ko faslun li aji tàqale ay masala la laa yaxilu du dagan lil junubi ñeel aji janabaw duul masjidi dugu jàkka wala qiraatu qur'ani du jaageen mi jàng alqur'an ila ayata ndere jenn aaya wa naxwaha ak lu nduroog aaya li taawuzi ngir muslu wa naxwihi ak lu nduroog muslu damay mocc wala juzu du dagan li man ñeel ka nga xam ne laa yaqdiru àttanul alal maa i ci laal ndox albaaridi ma di aji sedd an yaatiya mu dikke zawjatahu jabaram xataa yuhida ba mbatamu waajale al alata jumtuwaaya ilaa an yaxtalima ndere bu gént na fala shay a déet dara alayhi di ko war. alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla bu baax ba dars biir ñëw incha allah.